képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. mbir mi xew nag dañ koo bàyyi xel waaye ñun de yàgg nañ cee wax Obama ñëwee fii yàlla ba waxee baagal pour le moment jëm waxam dama ko ne woon pour le moment ji dégg nañ ko de waaye nag ñu tam pour le moment mooy xaar boobu itam xamoon nañu ne pour le moment ji am na lu ne ci gën def nañ ba ñun ñëpp teg nañ ci bët gis nañ ne loola la kere bi ñu ne dañuy def référendum bi ñëpp dégg nañ ba fii ci Touba ma ne bu leen gàttee référendum bi ndax dafa bokk ci li war ab jullit lépp loo xam ne xamul àtte ba ci diine amul droit di ko def te référendum bi li ngeen nëbb ci biir yéen sëriñ ci xamu leen ko seen taalib xamul ko nit nag lépp lu mu xamul waru koo wate ba tax na ñu bari teg wax Touba gi gis nañ na ko demee lañ ci doon ragal lépp it nag teg nañ ci bët bu baax loolee nag moo continué ba léegi di dox ba léegi mépp mbir mu ñëw bu nekk taxawaay ba nga xam ne bii moom la ci politique yi ñu taxaw taxawaay lay doon boo xam ne bii taxawaay bu jekk di rek lay doon te yàgg naa leen a wax ne classe politique bu Sénégal koo ci fekk rek daf laa neex waaye ñoom ñëpp ñoo bokk di genn dama leen a waxoon ne mi ngi mel ne rek gàddu golo nga bëgg caa génne ak ku fóotu ci bët ak ku gudd daf genn gàddu golo moom saa boo ko dugalee ci kaaf ci boo génn xar genn koo génne rek bëgg day xóot genn ba dégg politique yi itam moom lañu mel képp ku nekk ci langue yi lam lay wax bu ñëwee ci pouvoir bi du bokk ak la ñuy def loolu nag ñoom ñi nekk ci pouvoir bi wan nañ ko bu baax ndax bañ nekkee ci langue yi gis nañ ni mboolem lépp loo xam ne ñu ngi ko doon wax di ko xaqaroo di ñëw ci kilifa yi di ko jàmbat ak a wax bi ak ci pouvoir bi loolu lañ koy amuñ benn mbir moo xam ne bii sensé nañ ko fi te lañ doon wax ne def daa naqari ndax man dama jàpp ne ak bu waxee ñëpp déggu ko bu jëf jotee dana ko jëf waaye faye gii ñuy faye xeli doomu aadama yi nit ñi ñoo leen ci bàyyi ndax gàcce weesu lii ñuy def ñu xam toppale yoo xam ne lii da doon jum sax xamul ci ay toppale la ngay kilifa ci réew teg ci sa tànk rusoo doomu aadama yi lay xool nga xam li ngay def loolu ku mel noonu mérité woon nañ ñu la teg ci kanamu ak réew politicien yi ne yoon ñii ñu aw bu ko wàcc dong wax naa leen ko ci ne leen yéen a ngi jëm loo xam ne bii bu ñoree bu leen fépp ci dana fekk seen njaboot gis nga keroog bii nga xam ne bii mbas mi ñëw na ci réew bi di jàppat di jàpp ñu ko dóor ak a tëj dafa leen a waxoon ne yéen ñëpp ci ngeen ko ne leen gis nga nit ñi wetti wuñ mbas mi yéen politiciens yi lañ wetti yéen politiciens yi yéen a mën a wax doomu aadama yi mu ñu dégg bépp xabaar boo xam ne bi mi ngi bàyyi ko seen jim ñi bu ñëwee ci noppi doomu aadama yi ay fen lañ koy jàppe te it ay fen ndax mbas moo xam ne yaa ngi ciy biir bët mu ngi ay ba noppi te buñ la ko waxee nga weddi ko weddi woo mbas ci boppam kala ko wax nga wet foofu nag dara jëm ko ndax gën ba kon foo xam ne fii maanaam loo wax ci àdduna boo ko waxee ba noppi ñi ngi koy waxal maanaam day wan la gannaaw xam ne li ngay wax dina bi loolu day lu ko di jaru ñoom li ñuy jaar buñ ko wàccut yoon la woon boo xam ne bii ñëpp ku yëgana ñoom ñi koy rëdd sax dañ ma defee dañ ci mucc waaye bi ci mucc te dañoo war a gën yàlla xam ne ba leen yàlla bëggee jox nguur gi kenn mun teewoon kenn mun doon a jot ci ndax mun de ci ñi ko doon wateel lañ bokkoon wan nga naa waaye booba lañ foogoon nag bokkutul lii waaye daa xam ne bu ko yàlla joxe qul allahumma malikal mulk tuutil mulka man tasaaw yàlla bu lay jox nguur day yëkkati nguur gi jox la ñëpp di ko gis waaye rek wataan ci mulka man tasaaw gis nga bu koy jël da koy not wataan ci
day nocc ci nguur gi nocc ci xam nga lu ñuy nocc doo ko yëg dañ ko day jékki-jékki di nocc ba jékki-jékki jeex sax mais biñ fii nekk Abdoulaye Wade nekk ci bu waxoon ne Abdoulaye Wade nguuram gi mën naa bi ba jeex te du ko yëg ñëw ci loxoy Macky Sall foo ko waxoon du ko gëm Macky Sall bi foo waxoon ne ar bi jëm nguur gi jox la ñëpp di ci teg bët du ko gëm ak julli day gëm yàlla ay façon bii ñuy doxee nga xam ne bàyyiwuñ yàlla xel bàyyiwuñ kenn xel te bu mbir xewee ñu naan suñu ci wax këri si bu ñu wax lu ñuy wax bi bu da wax ne dégg lañ wax ci ñëpp dégg nii kilifa yëpp nag loolu lañ kilifa yëpp loolu mu wax loolu lay wax kon nag ñoo ngi leen di waar ba ngeen dellu si waat xam ne ba ngeen tàmbalee toog ba léegi noonu de lépp lu ngeen ma si la ngeen koy xalaat wax nañ ko tey dem nañ ba gis na la ma waxoon mooy dëgg doomu aadama dem nañ ba ñàkk seen confiance wóolootuñ leen doylootuñ leen tey gis nañ ngeen wax leen ko lii xew tey nag daf koo firndeel nag ndax itam nag ay mag yi jëmm ñu dajatoo nekk caaw fenn tiim ko muy lu ñuul fukk ñaata Serigne Fallou Mbacké Jumaada am na solo lool kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.